الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di ci biir réew mi ak ci bitim réew kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. gannaaw concours bi nga xam ne compagnie Serigne Seck organisé na ko woon muy C3S jëm ci concours mbindum alquranul karim comité de pilotage bi nga xam ne ñoom lañ ko dénkoon daje nañ Touba saytu mbooleem dépôt yi nga xam ne candidat yi déposé woon nañ ko mu tolloon ci juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent muy 574 ñu tànn ci ñoom nag ñeent fukk muy 40 ñeent fukk yooyu nag biñ demee ba nga xam ne yàlla dogal na jongante nañ ñu tànn ci ñoom it ñaar fukk. comité de pilotage bi tam dajewaat na ngir woo ñaar fukk yi nga xam ne dañoo bokkoon ca ñeent fukk yañ tànnoon ngir teral leen fii ci kër Serigne Touba gi 1er janvier 2022. anta bi ni'mati rabbika bi majnun. ñaar fukk yi nga xam ne nag yàlla dogal na jàlluñu. compagnie Serigne Seck yëkkati na ñeenti millions séddale leen ko ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am ñeent fukki junni loolu mooy li nga xam ne compagnie Serigne Seck def na ko. ca ndaje ma nag Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite comité scientifique bi jël na fa ay kàddu ak Serigne Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci jury bi ak ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Seck wax ci turu Serigne Seck ak compagnie C3S. aoudu billahi min ashaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi ñuy seetaan ak mbokki jullit yi ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu lu baree bari ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey nag ñoo ngi fii ci kër Cheikhul Khadim bii ci Daarul Mannaan daje fii ci daje boo xam ne li ko sabab mooy li Sénégal yëpp xam àddina bépp xam ko muy concours yaatal mbindum alquran muy jongante buñ ciy def ku ci gën a mokkal alquran gën cee mën a bind mu rafet mu dëppoo ak charte yañ soxla. xam ngeen ne bañ tàmbalee ba tey ci atum ren mi amoon nañ juróomi téeméeri candidat ak juróom ñaar fukk ak ñeent ñu tànn ca ñoom ñeent fukki candidat ñu woowaat leen bindloo leen ñaar fukk génn ca war a dem final muy ay góor ak i jigéen ni ka nga xamee nag C3S ci liggéeyam bu rafet ak taxaw gu muy taxawu daaray alquran yi ñi bind kenn du leen neenal ci dara jamono bu nekk étape boo toll am na loo yeyoo ñu jox la ko ñaar fukk yooyu jàllul final nag ñoom lañ dajeel tey jii war leen a jox seeni ndokkeel wane ne liggéey bi kenn pertul ndax ñëpp a mën a bind sens moo fa am kenn jiitu kenn topp ca waaye ñëpp a mën a bind ñooñu jàllut nag la ñuy daje fii tey ngir jox leen seeni neexal ci turu alhaaji Serigne Seck mi jiite C3S waaye ci njiital alhaaji Fallou Seck mi ko fi teewal di rakkam di jëwriñu liggéey bi ñu ànd ko ak comité d'organisation bi ak comité scientifique bi ak mboolem commission yi ci nekk yëpp ci sama ndeyjoor Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud Serigne Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne moo jiite jury bi ak Serigne Dame Touré ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi Serigne Abdou Seck tabarakallah bu ñu limee du ñu matal loolu moo waral jataay bi kon dañuy tudd benn par benn wala kenn par kenn Serigne Abdou Seck dana ñëw ak yéen ci kenn ku ci nekk ñu jox ko jaayisam ak kan moo ko koy jox su ko defee loolu mooy solo si jataay bii nga xam ne moom lañ daje fii tey ci kër Cheikhul Khadim radiallahu anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokk yi gannaaw bi ñu dégloo kàddu Serigne Khadim Ndiaye ñuy leeral rek di wax ne alhamdulilahi
lim bi nga xam ne ñoo déposé woon ci concours bi toll woon ci juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk yu teg ba ñu seetee mbind yi ci ay nattuwaay yu wuute nattuwaay yi xam ngeen ko mooy seet ci wàllu wattu alquran seet ci wàllu xam bindiinu quran ñu koy wax ar rasmul usmaani ak dabt xool ko it ci wàllu mbind mu rafet lim boobu ma wax ñu génne woon ci ñeent fukk yoo xam ne jàpp nañ ne ñoo gën a boole charte yi ñu wax ñoom ñoo defoon demi-finale ci li weesu bu yàggul ñeent fukk yooyu nag ba ñu bindee ci demi-finale bi comité bi nga xam ne ñooy topp mbind mi fab nañ leen te it topp la boo xam ne it topp bu teeng la ndax ñetti commission la commission bu ci nekk ñetti nit nekk ci walla ñeenti nit kenn ku nekk ci candidat yooyu it di ñeent fukk daañu fab aw këyitam commission bu nekk dana ko njàng mu teey mu sell moo xam ne la mu cay seet mooy wetu ko mokkal gi seet ci it wetu ko rasmu gi mooy bindiini quraan wi seet ci it wàllu mbind mu rafet mi commission bu nekk dina ko seet jox ko moroom ma seet ko jox ko moroom ma ba këyitu candidat bi jaar ci ñetti commission yëpp commission bu nekk it may ko ay point ñu boole point ñetti commission yooyu ci la nag résultat candidat bi di génnee loola def nañ ko alhamdulilahi bañ ca noppee am na ñaar fukk ñoo xam ne ñoo jiitu ñaar fukk yi ci des ñoom it kon tey ñoo toog nii waaye ni ko sëriñ Xaadim waxee jongante ci alquran moo xam jàng moo xam bind ñëpp a gañe ndax doy na sëkk sa borom jox la tawfiq ak man-manu nga dégg concours bu mel nii jafe nii nga am xel mu dal war caa bokk kooku nga sant yàlla ndax mooy yow li war a daje ci yow ci xam alhamdulilah mi ngi ci yow concours nag noonu la tudd fokk rek am kuñ ne moo jëkk am kuñ ne moo ca teg loolu képp la waaye alhamdulilah moom kenn pertut ñëpp gañ nañu kon ñi nga xam nag ñooy ñaar fukk yooyu tey jii ñoom la C3S ak comité scientifique bi toogal ngir nag jox leen seeni teraanga ñoom ñaar fukk yooyu nga xam ñoo des ñoo toog ni suñu kanam ngir nag ñu jox leen seeni teraanga kon C3S mi ngi leen di gërëm bu baax lajna ilmiya bi ak commission yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen ñaanal yàlla bu déwénee incha allahu yéen nit ngeen dem ci palaasu tey ñaar fukk yi nga xam ne ñooy dem final waaw yàlla nañ ko fekkee suñu borom yokk leen xam-xam yokk leen ak wér dolli leen tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa mboolem groupe Yaatal Mbindum Alxuraan ñoo ngi leen nuyu ci turu C3S di leen nuyu turu Serigne Seck muy candidat yi muy ñi jiite liggéey bi di leen sant di leen gërëm di tàmbalee cant gi nag ci candidat yi xam nañ ne ay jàmbaar lañ ndax bu ne 574 weer rek ni seen kanam li seen ginnaaw mu ëpp fopp li seen kanam kon nag loolu ak njàmbaar la ak njàmbaar mënta wees loolu loo séq ak 574 personnes nga dugg ca 40 ya loolu bu njàmbaar doon doy dañaan doy nag njàmbaar xam naa nag lu baax moom moo amutu jomwaay ñoo ngi leen ñaanal bu amatee rek bu li yokkoo rek da ngeen yegg fa ngeen bëgg yàgg tax yegg ngeen fa nag itam ndax li des moom sens rek la waaye ak man moom néewatu fi ndax ñi ko séq bàyyi nañ ngeen génn ba egsi fi ngeen yegg si ñun ñuy organiser mbind mi itam lii lañ soxla woon rek xam bëgg mu yitteel nit ñi te xam nañ ne yitteel na leen dafa ngeen seen jom dafa ngeen di seenu njàmbaar li ci des nag nga bàyyi ko ci yàlla rek loo dajal nga xam ne loolu mooy sa wërsëg ñoo ngi leen di sant leen gërëm
den digal rek ngeen gën a góorgóorlu te xam ne lii moom kenn amut fayam te ku def lu baax yaa ko moom góorgóorlu ba man alxuraan ni ko ñu jàll waxee góorgóorlu ba bu ñu ne kaay bind ko te doo xool nga ñemee ñëw loolu doy nag njàmbaar kon nag ñu ngi leen di sant leen yokk rek ak soññi ngeen gën a góorgóorlu te xam ne lii ñu def ñun bañ seen loxo lay mujj ndax mbir moom ki ko man ba buñ ci wootee mu ñëw jëf ca la ñuy ñaan rek mu wéy di wéy ba bu ëllëgee rek moom mi koy def mbir mi maa ne ci ay loxoom ndax defuñu ko rek ngir turu société bi defuñu ngir turu El Hadj Sène Seck mi koy woote dañu ko def ngir rek alxuraan ak ngir képp ku yëngu ci alxuraan ngeen jàpp ne kon lii ñi ngeen ci participer rek jàpp ci liggéey bi la bokk te itam mën naa dem ba liggéey bi ñëw seen loxo ndax ku ko man ñu ko man lañ soxla te xam nañ ne ki mën a bind moom kenn mënatu ko ci kon nag ñu leen di sant di leen gërëm ci turu ñi may seqal liggéey bi waa C3S ci Dame Touré sëñ Mamoun Fall Mahmadan ak ñi ko seqal ñëpp rek bawuma kenn mënuma lim waaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Sëriñ Seck wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdul Ghafour Mbacké jël na kàddu ci turu dong yi nga xam ne yàlla dogal na jàlluñu ca final ba te seen lim toll ci 20 wax na ci seen tur muy kàddu ay soññe ak kàddi ñaan ñu déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nii mbokk yi teew yëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sunu jëwriñ yu baax yi teew muy ñi fi teew ñëpp ci ay kilifa di xaw a lot loolu nag ci kàddu yu mbooloo yi ñu jotloo waaye nag fas ko yéene jéem rek ndax kàddu cant la te cant moom xëy na mën naa xaw a jàppandi ñu tàmbalee ci sant yàlla bu baax yàlla mi nga xam ne moo nu xéewale nu woote lu rëy lii nu mën cee bokk damay wax ni lii perte amu ci ndax li ñu woote ku natt sa bopp ba gis ni mën nga cee bokk ba ñëw rek ndam la kon perte amu ci waaw nun ban mënee bokk rek dañu sant yàlla bu baax waaye kon amatuñ lu ñuy jàmbat waaw ñaareel ba ñuy sant compagnie bi nga xam ni moo woote lii nga xam ni dundalaat daara la ndax ñu bëree bëri jàjjuwaat nañ gën a góorgóorlu ba sax ñu génnoon ci daara yi ba nekk ci marché bi di liggéey sax léegi dañoo delluwaat boole ci liggéey ba di sàmmaat seen alxuraan loolu liggéey bu rëy rëy la boo xamante ni sëriñ daara yi sax xëy na xawoon na leen te lu leen yitteel la te mooy bu ñu génnee ñuy sàmmaat alxuraan ji kon loolu tawfeex lu jàll tawfeexale compagnie bi noo ngi ko ci sant bu baax di ko jotali sunu sant bu baax ci turu bokk yëpp di ko xamal ne ko cant lañ ko amel waaye nun amulu njàmbat cant gu rëy rëy goo xam ne mënuñ koo wax waaw ndax nun ñëpp ci daara la ñuy liggéey bu du suñu jëmm yi it ña ñu yor te ñuy am bëgg-bëgg di góorgóorlu ci njàng ma ngir xëy na teg seen bët ci dara loolu rek ñun am nañ ko ci ak cant waxumaa ne suñu jëmm bopp yi kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant bu baax it suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ñu doon jàngal ba tax xëy na ñu yelloo mën a bokk ci lii ñooñu lu ñu leen sant rek xeeb nañ ko ndax effort yi ne ñoo ko def ngir ñu mën lii te ngir yàlla rek moo tax ñu cee taxawee kon ñooñu ñoo leen jotlil ak cant bu baax a baax a baax a baax a baax dama koy wax ma ne bi ñu wootee ko natt sa bopp ba gis ne mën ngaa bokk rek amatul looy lay jàmbatati ndax loolee moo gën a rëy lépp te loolee lu mu la mënta may ëllëg daanaka dara mënatu la ko may te loolu yaakaar naa mi ngi ci ñun kon nag ñun sant yàlla rek la ñuy def xanaa kay ndool leen moo ci am ndool leen mooy li ci toppaat ci ay xeewal ak lépp loolu ndool leen la waaye ñun amul leen jàmbat ñoo ngi sant bu baax jërë ngeen jëf wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi kon lii mooy ndaje mi nga xam ne yaatal mbindum alxuraan amaloon na ko ci Touba ci 1er janvier mu tombeek samedi mooy ndaje miñ fi amaloon di ñaanal compagnie Serigne Seck C3S yàlla na ko yàlla yokk di ñaanal sëriñu daara yi nga xam ne ñoo tàggat xale yi yàlla yokk seen xam-xam yokk seen mën-mën in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu anta bi ni'mati rabbika bi majnun